dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat ñi yéenekaay xëyandoo tàmbale ko enquête yéenekaay ñoom ñëpp nag daanaka benn xët rek la ñu xëyee moo di taw yu métti yi nga xamante ni wàcc na ci capital bu ndakaaru enquête yéenekaay ne galère capital ndax ndox mu bari mi wàcc naka ci capital bu ndakaaru naka dal dinaa dundaat rek li nga xamante ni moo di mbënd mi naka gannaaw benn taw képp naka ubbil yéenekaay nee na 84 millimètres yi nga xamante ni taw na ko ci diwaanu ndakaaru capital bi naka am na dégâts yu bëri yoo xamante ni dal na koy indi ay quartiers yu ndakaar yu banlieue yu bëri yoo xamante ni si jamono ji dal dinañoo indoon ne cey yàlla teel na di yéenekaay bi xëy samp ab laaj nee na ana fan la milliards yu bëri naka ñu dugaloon ci wàllum inondation yi fan la jaar milliards yooyu naka yéenekaay bi ne ndax ndox mi mujjee koo tooyal xam naa nag noonu lay mujjee doon l'observateur nee na pluie diluvienne yi nga xamante ni wàcc na ci ndakaaru un cas d'eau empoisonne le régime jamono jooju naka ab poison boo xamante ni nag moo dal ci kaw régime bi naka ndax yéenekaay bi ne banlieue naka dal dinaa seet rek ak li nga xamante ni moo di démon des inondations maanaam bënd mi naka feesaa dell dégâts ci quartier yi nga xamante ni moo di Aynou Mady 1 2 foofee ca Kër Massar ak nouvelle autopont bi nga xamante ni si jàpp nañ ne naka lu waral njaag nag moom mooy njaag vérité bi nga xamante ni moo ñeel ak wàllum affaissement maanaam tali bi nga xamante ni dafa mabbu foofee te Yoff nag tolloo ko pont de l'émergence yéenekaay bi dikkaat na si météo naka di annoncé thème pluvieux orage bi nga xamante ni si di ko alxames ji ak ëllëg ak jàmm war naa ñëwaat ci yàlla fu ñu jëm Sud Quotidien ci la des naka tey xam le naka yéenekaay bi nee na taw yu bëri wàcc ci wàllu Ndakaaru naka ci niki démb naka loolu naka indi na jafe-jafe gàllankoor naka ci diwaanu Ndakaaru ndax Ndakaaru nag ci jamono ji moo ngay tëmb ca biir ndox ma banlieue ba nag ay quartier yu bëri yoo xamante ni si ndox ma nangu nañ ko njaboot yu bëri naka ñu fi doon naka ñoo ngi uute ka fan la ñuy dugg ndax ndox ma nangu seen kër yi marigot bu mbaaw bi nga xamante ni moom lañu yaakaaroon ngir mu dékku ndox mi dafa fees bay débordé Grand Yoff naka benn ci wàll ci nga xamante ni moo di autoroute ba naka mabbu la def naka fa tolloo ko pont de l'émergence Kër Massar naka li nga xamante ni moo di autopont bi nouvelle cause maanaam li sooke li nga xamante ni si moo di mbënd ma lu ni mel naka moo tax tee moo yéene kaay xëy di tee mooy te wax naka début d'hivernage catastrophique gannaaw taw bi naka dégâts yi ñoo dal dee nuyoo si vox populi ca la des naka pluie inondation dégâts noie la campagne naka campagne boobee naka jàppaleen ndox mi naka dal dina koy wan ndax ni ki démb nag la mu taw ci diwaanu Ndakaaru moo indi ay gàllankoor bu baax a baax le PSE se noie dans les inondations PSE bi nga xamante moom la ñu tegoon naka jàppaleen alerte yéene kaay ni na loolee naka ndox mi mujjee na ko wan ndax benn pàcc su xamante ni moo jëm ci autoroute ba nag mabbu la def na surux source a laas yéene kaay ci la ñu xëy naka Dakar et sa banlieue sous les zones ndax Dakar ci jamono ji nag ak banlieue bi ñoom ñëpp naka ñoo ngay tëmb ci ndox mi lii quotidien inondation affaissement pluie à Dakar cauchemar sans fin ñoo ngi dund jafe-jafe boo xamante ni kenn xamul app bi fan la yem tribune yéene kaay na mu xëy xëtee naka moo di inondation yi nga xamante ni si nee na cobboy ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi campagne électorale la mu ko xam le rek moo di jant bi moom dal dinaa voté contre Benno Bokk Yaakaar maanaam Benno Bokk Yaakaar jant bi àndul ak moom ndax la mu taw démb boo moytu nag dina ko yàqal lu bare bare ndax askan wi ñoo ngay dundaat li nga xamante ni si moo di mbënd mi yéene kaay bi ne li ko dalee Dakar Thiès Kër Massar nee na naka taw yi naka dal dinay dérégler lépp naka retard ak absence jëm ci liggéeykat yi commerce yi naka li nga xamante ni lépp a tagga témbe ni ki démb état bi nag entre amateurisme ak li nga xamante ni moo di mauvaise foi 766 milliards yoo xamante ni si jariñul dara tey ji la mbënd mi gën a ay grand place nee na nag jàpp leen lu tolloo ko 30 milliards yoo xamante ni si ndox mi naan na ko foofee ca Kër Massar tey loolu bari na di un coup dur pour Benno Bokk Yaakaar ci jamono ji naka jàpp leen naka ci campagne gi am nañu ko lu leen doy sëkk ndax taw bi yàqal na leen lu bëree bëri réew mi quotidien dikkaat naka ci ndox mu bëri boobee ndax jàpp ne ndox mi moom indoon na campagne électorale bi ndax ni ki démb kenn tol te wax waxu campagne ndax ndox mu bëri mi wàcc ci diwaanu Dakaaru ba indil gàllankoor bu bëree bëri askan wi le mandat yéene kaay xëy dikkaat rek ci Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni ki démb demoon na ca Kër Massar la mu xam le rek moo di ab plainte daal dina ko xaatim contre état du Sénégal ndax milliards mu wax ne dugal na ko ca Kër Massar moomee la mun tëggëm ndax jamono ji naka la ñu gis amul leen loo xamante ni dal na seenum xel le quotidien dikkaat ci leen te moo di Sonko bi nga xamante ni si ñoo ngi ko war a xaar rek foofee nga xamante ni jàpp nañ ne mooy titre foncier bu Macky Sall avis de tempête en Matam ndax ñoom Farba Ngom ak ñoom nag ñoo ngi koy dànkaafu nekk na fexe rek ba buy ñëw Matam ñu xam heure beeg waxtu bi su ko defee rek ñu mun koo dalal woo nga xamante ni si du ko mës a gis yeewu askan bi Matam affiché na li nga xamante ni moo di sincérité le soleil yéene kaay moom jamono ji gisul ndox mu bari bi la mu gis rek moo di Macky Sall bi doon réceptionné lu tolloo ko fanweeri bus ak ñett yoo xamante ni si dañ koo doolee si rek si transport interurbain bi nga xamante ni président Macky Sall da koo bëgg a yeesal ba dem beeg dikk bi gën a ñëw tàggat yaram wax ci yéene kaay bi di record yéene kaay la mu xëy fësal rek moo di CAF Award 2022 cérémonie bi naka dikki tey ji lañ ko amal bu 18 jotee jàpp leen Sadio Mané Aliou Cissé ak Lions yi nga xamante ni si jamono ji ñoo di favori ci boobule compétition yàlla na leen yàlla may ndam ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg